am salaire yu ñuy fay joueurs yi mais ba ñu topp nawetaan bi nga xam ne ay deal doo nga ci nekk. doy na waar yéen kay ñëwaat na Mamadou fekk la fi woon semaine passée ci train express régional bi nee nañ dina rouler 2022 Diamniadio AIBD ouvert fin 2023. xale yi dañu démb sax. suñu train express dina daw de bu soobee yàlla. est-ce que dina daw. kon génnaat na décembre 2022. 2022 fu mu nekk lii kay ku guddul fan doo ko fekkee xaaj daa mel ni. foofu nga taxaw laa taxawoon ni le 24 du daw de. ah le 24 dañ ko ajoot ba le 27. ma ne le 27 man la wóorul. ah le 27 danañ wax. ku guddul fan de doo ko fekkee. ah bii 22 la bi dina daw yéen 2023 dina daw de bu soobee yàlla. démb de daa mel ni ña ngi koy essayé parce que gis nañu ay images yoo xam ne xale yi mer. ca match ba ñoo ko doon sànni xeer am. ñoom bañ ko inauguré foofu na 6 mois après man dugg naa ci ñu koy essayé. man dugg naa ci dem naa ci reportage dugg ci. mu neex lool nag waaye essayage bi nag daa yàq looloo jaaxal. wa tey tramway yooyu xaw ma métro nu ñu ko mën di woowee boo ci duggee moo xam ne day neex. parce que ci biir dafa am confort ba noppi dafa diis. voilà bariwul ay yëngatu. waaye moteur kay dawal moteur ba technologie. Siré nee na boo moytuwul courant bu ñu ko dawalee sax du am. non bu courant bi dawee foofu courant bi day xuy kam. beneen bi mooy ay kii. terre Diamniadio la yem. non sérieusement nag Yacine kan moo mos a gil ku tàggu ay mbokkam jël saagam. ni maa ngi dem Diamniadio. non xam nga kii Pape Manta Diamniadio la yeewoo. Pape Manta bu dee moom dong terre bi dina perte. mais 1000 milliards nga ci def. Yacine li Mansour wax dafa am solo diggante Dakar ak Diamniadio en termes de rentabilité économique. surtout lan la mën a apporter. mais bien sûr c'est une très bonne question. tey jii nii nga jël fi nga xam ne moom mooy axe sud bi nga xam ne dafa am jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum dem beeg dëkk bi. da ngay gis ci yeneen dëkk lu ci mel ni Nigéria ak ay Maroc ak yooyu nit ñi dañuy jóge dëkk dem liggéey beneen dëkk. ak dem beneen dëkk donc loolu noonu mënoon na servir tey ñu mën ko surtout li nga xam ne moom moo jëm ci ay Tamba. Kaolack ak yooyu mais parce que foofu noonu la muy dugal ci xaalis surtout ñi nga xam ne ñu ngi jugee Guinée Bissau ñu jugee Casamance bi nga xam ne njënd meeg njaay mi fa la ëppee nga ñëw Tamba nga ñëw Kaolack bi nga xam ne Carrefour la mais loolu lam lay indil ci rentabilité économique. bu yeggoon Diamniadio mën la ko indil. bu yeggoon bu Mbour sax xëy na Hadj Mansour buy dem weekend. non bu yeggoon bu Mbour bu baax sonn ci dawal bi ne xaaral ma noppal ci dawal bi dem dugg ci train bi. loolu Diamniadio mooy nekk bu bees man xoolal man sama dawal bopp sax laa gën a wóolu seen teer bi mais gis nga dafa am ñaari projet yoo xam ni dafa coûteux ci Sénégal dafa cher li ñu ko jëndee te gisaguñu njëriñam te ba léegi amaguñu prix bi nee naa leen xam nga TER bi sax gis nañu ay bopp wagon te donte dawagul mais BRT yow gisoo sax maquette bi pratiquement BRT xam ngeen nu mel déedéet est-ce que xam ngeen ko xamoo leen ko sax xamoo leen sax ñu ngi xotti mbedd yi daal non xam nga Yacine xam nga booy léegi ak seen 3D yi ñuy def nii seen vidéo yooyu noonu mën nañu monter lu nekk mais arrêt BRT am na de arrêt BRT maanaam ni bus di amee arrêt bus dem di kii arrêt BRT léegi. waaw mais BRT day daw. waaw man damaa gisul wagon BRT yi. waaw loolu ngay laaj loolu laaj bu am solo la xaar. nu muy mel. wagon BRT yi. nu ñu koy dawale ku koy dawal. te BRT defagul na ñaar jàpp ñetti at. te ba léegi ci ay pax lañ toll ay pax. pax rek te pax yi eggagul fu mu jëm. mais ñu ngi koy xaalal yoonu boppam daal loolu leer na ma. en tout cas taxawin wi ak travaux yi maanaam BRT moom kenn dootul bokk ak moom tali maanaam dañ koo xaalal yoonu boppam. moom en tout cas bus transit moom day ñëw rek du taxaw fenn. nañu fexe rek ba garab yi ñu dese man surtout si wàllum verdure bi garab yi nga xamante ni moom la ñu dese si suñu boulevard yi ngal la nañu xool nuñ ko mën a bañ a daggee sax parce que suñu dëkk bi dafa polluer déjà. bu bon. dafa polluer te amuñu verdure assez verdure pour mën a aspirer pollution bi am si tali yëpp travaux lañ. nekk nii sama yaay mantu balaa muy xëy si fii de lu muy daj tawarka. billaay ndeysaan te moom mi ngi jóge ba Cambérène foofu nag mi ngi jóge géej waaye moom kenn waxatu ko moom jàmbaal day teel a ñëw. non dafa metti. Mohamed bu baaxee rek ñu dem 7h55 moo jot fi mu nekk nii. très rapidement rek ñu ñëw ci yéenekaay Tribune ak xëtam bu njëkk wax ngeen ko sànq xaaj dikk na ci ak Mamadou Fofana. Tribune yéenekaay dafa dikkaat ci violence ñu nemmeeku ci nawetaan yi laaj bi samp mooy nawetaan yi lan la ñu andil lan la ñu jural waaye liñ ci li wër te wër mooy lim ñu yàqal moom bari na ndax benn nit faatu na ci xew-xew ya xew ca Tëngéej blessé yi garaaw ñu bari lool alors li xew mooy supporters yi nga xamante ni nii dafa mel ni dañoo xabtalu ginnaaw ba ñu dugalee ab but penalty yaa ngi koy rappelé sànq Yacine Seck bousculade ak buuxante wu ñu nemmeeku ba faf ab mur daal dafay daanu demi-finale bu nga xamante ni daal ci diggante Thiawlène ak Gif
moom kenn xamul lu muy nuru ci ay violence kon tribune dikkaat na ci bu baax a baax sampalaat ci nawetaan yi ak violence am ana kañ lañu ci jóge tribune ba léegi la ñuy desandi ak njiitu réew mi moom président de la république dikkaat na ci variant bu yees bi di omicron nag njiitu réew mi moom président de la république Macky Sall dafa sàkku ci ñu bañ a tiital nag askan wi parce que toll nañu ci mbas mi foo xamante ni askan wi tiit nañu lool lottu ci variant delta ak variant omicron variant macron non variant omicron macron moom turu jàmbur la waaw turu jàmbur la balaa ñu may jël si ma ne ñii ne am nañ ñetti cas positif ñee ne am nañ négatif. waaw non ñetti cas positif yi dañ ne faj nañ leen ba nu wér. waaw man nag laaj naa ko keroog ki jiite SNEIPS ci émission Sen Show nee naa ko ñun daal am nañu dispositif ak matuwaay yu doy ngir faj te gi gaaw waaye nag variant bu xew ci àdduna bi rek balaa bis yi di yàgg rek mu dugg Sénégal loolu nag dispositif yi côté aéroport war nañu koo jël Yacine dañuy ñëwaat ci navétane ba léegi ak Vox Populi moom it dikkaat na ci dafa mel ni yéenekaay yëpp daal nañ koy titré ngir xëy na dikkaat ci jafe-jafe yi sénégalais am ci mouvement navétane ginnaaw drame bi nga xam te nemmeeku nañ ko ci stade Ngalandou Diouf nawetaan yi daal nawetaan de l'horreur la ko tuddee à Rufisque nga xam ne toog nañu ay at di jooy seen stade ba ñu defaral leen ko ba mu baax yéen a ko wax sànq Matar Ba sax persona non grata la fa woon ndax stade bu ñàkk pare ba mu paree nag gis nañu ni Hadj waxee ñu ngi doon yàq gazon beeg yu mel yi ni mel te loolu itam honoré wul benn yoon sport bi nga xamante ni moo di sport yi ñuy dund fii ci réew mi di football ak yeneen i discipline ba ci làmb mi ndax violence bi yegg na fa Dakar sur la paix ak sécurité en Afrique xam ngeen ne Sénégal ñu ngi ci ba léegi lu jëm ci wàllu sécurité en Afrique moom dafa soxal loolu njiitu réew mi moom président de la République moo tax ak yeneen i réew ñu ngi ciy waxtaane xool ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir rek Afrique gi yëpp mën a am jàmm front social Macky Sall sur une ligne haute tension loolu la Walf Quotidien daal di titré Yacine li sabab bi nag mooy gereew yi bëri na bërki démb la ñu jógee ci wàllu gereewu transporteurs yi enseignants yi ñu nga yëngu ak échéance yu ñu jëm moo tax Walf Quotidien ne Macky sur une ligne haute tension kon nag ba naka gaaw désamorcé balaa muy xaw a doy waar Walf Quotidien itam dikkaat na ci Yacine pandémie bi nga xam ne daanaka dafa bousculer sunu ay nekkin sunu ay habitude ndax télétravail boobu moytuwul daan ko dëxëñ ci biir code bi mu doon lu am solo xam naa nag code du travail lay doon ñu ñëw ba léegi ak yéenekaay bi di Sud Quotidien Yacine Seck menace du variant Omicron sur le Sénégal riposte bi nag moom ñu ngi ci en phase active bi ndax Sénégal dootul toogati ba gis ab variant te riposte bi duñu ko daal di tàmbali ci ni mu gën a gaawee waaye nag li ci ëpp solo mooy dara du changé mooy dandante bi rek nañ ko doon waxee raxasode xam naa nag loolu namm naa ko loolu doon taxaw fii Yacine naan nañu moytu dandante beeg nañu raxas loxo yi nañuy dandanteeg yu mel noonu mais lu ci am solo la Sénégal lu am solo la li muy def ci riposte bi par rapport ak variant Omicron boobu moo tax njiitu réew mi sàkku ñu bañ a tiital ñëpp ndax Sénégal am na ay moyens pour li ni mel itam ñu mën ci taxawaay bu am solo te ñu ngi wax ne ñett ñi ko amee woon daanaka faj nañu leen ba nu wër alors poste de premier ministre du Sénégal actualité la woon de Mamadou Fofana xam naa fekk la fi woon waaye nag docteur Mamadou Thiam xelam dafa màcc jëm ci wàllu communication moom nag mi ngi dem en mode profilage moom mi ngi xool ana kan la war a mën a doon loolu nag laajoon nañu ko fi samp nañu ko fi kenn xamul président Macky Sall kan lay dencal. il faut ak Macky Sall daal. waaw kan lay s'attendre à tout. kan lay dencal poste premier ministre. il faut s'attendre à tout ñu ngi naan Amadou Ba. c'est vrai que profil Amadou Ba xaw na baax parce que nekkoon na ministre de l'économie et des finances. d'abord parce que Sénégal wàllum koom-koom dañ ci am jafe-jafe. nekkoon na aussi ministre des affaires étrangères peut-être ak portefeuille lu ñuy wax ne président. dafay nekk président en exercice de l'Union africaine. donc je crois que loolu yëpp peut-être dina ko ci mën a dimbali booster tuuti que ça soit l'économie comme son agenda international. ak jogante maintenant avec Macky Sall comme ni mu la ko waxee nag il faut s'attendre à tout. très bien ak jogante gi nekk Amadou Ba. ñii naan Karim ñi ngi naan nekk Karim Wade Mbetteel non da leen di du ay Karim. du ay Karim ak yooyu xaalis yaakaar nga ko. non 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 Macky Sall mën na amnistie Karim. nga yaakaar ne du neexal Mbetteel. ayca kon ñu. ci ñu ndaw ñi lay nekk. ci ñu ndaw ñi. ci ñu ndaw ñi mën a politique la. nga yaakaar du neexal Amadou Ba ginnaaw jongante bi moom ak Diouf Sarr ci Dakar bi. mu faf tànn Diouf Sarr. Macky mos ngaa gis mu neexal mag. wax nga dëgg de. ku ñu daal ay loolu ci wàllu politique Macky neexal la. waaw. il faut s'attendre à tout. Le Soleil yéen a kaay Yacine paix et sécurité en Afrique Sénégal moom le président Macky Sall lu ko waay waxal moom ba mu toogee ba léegi ci réew mi
lu soxal wàllu jàmm ak sécurité surtout kaaraange ci Afrique gi da koo soxal loolu moom moo tax it fii ci mim réew du Sénégal comme que ñun ñu jege yëpp réew ñu jege yëpp macha allah lu yàlla xam doy na moo tax le président Macky Sall mi ngi sàkku ñu daal di agir ci nu mu gën a gaawee li nga xamante ni moo di kon ci maanaam utum jàmm jeg yi ni mel dikkaat na ci variant Omicron bi nee na daal faw ñu daal di arrêté du ñu ragalloo par rapport ak mbas mi la ak surtout variant bu yees bi nga xam ne daan nañ koy détecté Yacine bu baaxee rek ci yow la de yow yaa yor fu mu nekk nii cëggal guy léegi ñu ñëw ci le quotidien wut foofu nag damay yëglu rek damay bañ ñu def ma yu Mambay Mambay moom day xaabaabal Yacine na koy heure bi jot na Mambay ma dem wala le quotidien ayca passé présent Diouf Sarr à la mairie de Yoff lii sànq wax nañu ko fii te mu doon lu am solo Fabrice dikkaat na ci programme dafa am solo ci njiitalu bokk moomeel programme bi nag balaa nga yor mairie bu Dakar mairie Yoff day foog ñu dem lëlbët ba xam lan nga fa def ba xam capable nga parce que am na ñuy sondee noonu ndax am Diouf Sarr liggéey na fi nga xam ne moo di mairie Yoff su ko defee xel dal mën ko jox mairie Dakar waaye nag dafa mel dafa am lu mu fàtte de ndax ay demande sociale yu am solo la te Yoff te defu ko loolu nag xam naa da koo fàtte muy stade municipal ba lu soxal waa Yoff la Mamadou Fofana marché beeg maison de la femme bi boo it fàtte na ko yooyu yëpp réalisé guñ ko xam naa nag variant lu mu fàtte sax daa doy waar de. waaw parce que marché fa la nit ñi di nduggee. xanaa dëkk ba moom duñ lekk affaire sociale ñaareel ba maison de la femme fa nañuy tàggatee jigéen te jigéen ñi xam nañ ne dañoo am solo kay. ci kër yi ñooy fal ñëpp ñoom Yacine ñi ñooy fal de ku ñu falul moom ku ñu falul doo falu. loolu moom mais quand même jox na Yoff benn xarkanam bu am solo xam nga entrée dëkk dafa am solo. waaw boo demee ci entrée Yoff bi ak pont bi ak foofu xale yi di fowee hôpital bi mairie bi quand même. bari nañu mu ko tax lu garaaw laa lay wax ni bëri waa na gox-goxaat yi ñu am. du mairie de président de la république la son programme. ok c'est vrai programme mu président de la république loolu gars yi dañ koy fàtte. dëgg la waaw mairie tamit bu ñu jël bilan Macky Sall def ko seen bilan ñoom na leen nanu liggéey seen gox parce que nag élection yi ku nekk ak sa gox am déet. loolu dëgg bu wér di wax dañ koy bubboo de. ayca mi ngi noonu kon ñu ñëw ci loolu dafa. loolu lii moom la kenn mënut comprendre. mooy ban li xew poste finance bi. waaw lii moom dafa doy waar poste finance. yéen kaay bi di libération dikkaat na ci junni ak. fanweer ak ñett ci ay chèques yi nga xamante ni tong-tong la ñu ko tuddee. c'est-à-dire Mohamed. non lii moom dafa yéeme bu ñu noppee ci lii. ay scandale yéen presse bi boo leen noppee ci lii. non te ñu ngi leen di commencé joxañ de. Mohamed est-ce que après doo jël libération ngeen commentaire ci biir journal. waaw c'est important. ñu ngi commencé tam presse waaw. parce que mosuñoo gis détournement bu toll nii. presse bi sàggane ko defuñu ko benn lii mu ëpp doole transport bi. bi c'est clair. dañ ko tong-tong. c'est clair. ba noppi ki ni sàcc nañu xaalis bi. maa ngi koy compter li ñu leble. 200 millions yoo xam ne ay fournisseurs nga ko jox. yow poste yoo xam ne ba pare. non 1 milliard et quelque. oui 1 milliard et quelque la mooy détournement bi. poste mais 200 millions compter naa ko ci li nga xam ne libération génn na ko ba ma koy additionné chiffres yi. mais 200 millions yoo xam ne Bibi Baldé nee na moom ñam ko jox ay agent poste nag. ay chef de poste yoo xam dañu retraité ñu jël leen nag. comme prestataire ba noppi ñu continuer ci même poste ba foo ma sa gisee directeur prestataire. doy na war de mi ngi noonu daal en tout cas la xaw poste yéeme na lool Yacine. ñu ñëw ci las nag dikkaat ci position yi nga xamante nii position yu audacieuse la bu président Macky Sall dikkaat na ci week-end d'investiture wala sax semaine d'investiture yi nga xam ne ñu ngi koy commencé gis alors les gars dañoo xewal à l'américaine comme Diouf Sarr à l'image de Diouf Sarr. baaxum bi nga xam ne moo nekk moom it Grand Yoff décliné na ay programme am ak surtout li mu bëgg fi mu bëgg yóbbu fi nga xamante ni moo di rek Grand Yoff te mu doon lu am solo lii daal xam naa ne en grosso modo Yacine ci Dakar Times moom du Fafana Aïcha kon bokk ci mi ngi doxalal li moo dàq sax c'est élément politique yi doxalal direction des impôts et domaines les performances de Bass mais nag am na ci yenn journal yi nga xamante ne. Bassirou Samba Niass mii du moom nañu wax ne moo am appartement. man moo ma jaaxal 600 millions équipé ko 436 millions. fan la
ñu ngi koy xalamal fii de nee nañ daal def na performance yu am solo. fan. ba ca fait direction des impôts et domaines. c'est en réponse par rapport ak. impôts et domaines waaw loolu tax ñu génneel ko. mi ngi noonu moom daal lii daal sax est-ce que jar nañu ci yàgg comme ay kii ak yooyu en tout cas. non ku bëgg a xam performance man contre ma de. bu fekkente ni bii. moom am na ay biens. ñu ni est-ce que moo ko moom wala moomu ko xel xaw a tey d'accord. mais bu dee fa mu nekk secteur ba mu ne ma ngay doxal. muy def ay bénéfices. comme ni Moussa Diop doon def ci Dakar Dem Dikk. dañuy tàccu xam nga la moo tax. parce que poste ngi nii état bi ameel ko xaalis ay politiciens nekk fa di tuumaal leen dañuy campagne xaalis poste et poste ngi bëgg a daanu. te école poste donc mooy benn société d'état boo xam ne ay agent moo leen di formel boppam am école. nga xam ni bu bëggee Yacine mel nii ak foofu na da leen di former ci même base boobu mu bëgg orienter leen foofu. donc poste wóorut a dellu gannaaw mukk Sénégal. mais di dox ba noppi di dox te société bi nga yow doxul kay may dox société bi dox moo gën moom kay baax na nañ ko tàccu. Mohamed pare nga. waaw ay 8h07 xaw ma. 8h07 Yacine atoon naa la de kon boog ay ca yéen a kaay ci des ku ko bëgg a yër mën nga ko dem jëndi wala nga xaar revue de presse bu am solo bi nga xam ne Mantoulaye Thioub Ndoye dina ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo. borom dikkati naa. ok ñëwal def sa journal. jërëjëf Hadj Mansour def titre yi nga commenté ak Mamadou aywa. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees si bopp xibaar yi fitna ji am foofee ci nawetaan yi ci diiwaanu Tëngéej ci diggante ñaari ASC Jawreen ak Giif am na kenn ku faatoog ñaar fukk yu am ay gaañu metti Mactar Ba nee na daañu jël ay motuwaay suspendre lépp loo xam nawetaan la ci Sénégal Benno Bokk Yaakaar xaalis ba ñuy campagne ci diiwaanu Kaolack daa jéggi dayoo ëpp na $1 milliard daanaka mooy li tax kii di Abdoulaye Guèye mi jiite ànd nawle ni dafa ñaaw dëkk bu mel ni Kaolack la fa ne ci chômeur na dëkk ba ndóole na dëkk ba xayadee ngay jël boobu la xaalis di ko campagne mooy ñàkk a nawloo askan wa ngay campagne sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéene kaay yi lañ koy ndax keppeek Mantoulaye Thioub Ndoye ni skis from fàcc gi ak Mohamed Babacar Diop ni dañuy yàq ci façon maa tey boo xam dañu yéenewul développement ci am réew loolu lañ judduwaale de nature loolu nag dans ce cas nag état foog muy sanctionné. est-ce que jotul kon ñu indiwaat éducation civique ak morale à l'école. non si xale nañ ko. si xale nañ ko mën a commencer d'abord buñ ko bëggee c'est vrai que lii dafa transcender wàllum sport ak yooyu. société sénégalaise moo feebar. parce que violence bi toll na foo xam ne que ça soit verbal que ça soit physique ainsi de suite dañ ko entretenir ba tey daf ñu ëpp doole. maintenant li nga xam ne moom moo am moo di ne il faut durcir les sanctions état bi jël ay responsabilités le mouvement navétane ñu koy jiite ñoo war a njëkk a am courage di sanctionner les équipes parce que dañ ci lu jëm ci wàllum sanction yi da ngay gis ñoo xam ne au lieu que ñu def ci fulla ak fayda équipe boo xam ne gis nañ ne yow yaa dajji stade bi yow yaa def naka su du noonu ñu aj la 10 ans mais duñ ko def dañuy raayal aj la benn 3 ans 5 ans dem ba ci biir ne noo wàññi nañ peine bi léegi 2 ans nañ lay at donc lu njiig njaak ñoom mouvement navétane ñu koy jiite ñoo njëkk a indi problème parce que bu fekkoon ne ñi ngi doon doxal dëgg loolu yëpp kon du ci am. doy na waa Hadj Mansour ñu wax ci beneen actualité boo xamante ni dana la intéressé lool mu di scandale dans l'importation de l'huile ñu waxu soupçon de fraude sur de l'huile raffinée déclarée en brut. dafa feeñaat bii mais jàppoon nañu fi ay nit yu mel nii mosoon na di am ñu koy jàpp section recherche mos na cee def benn descente bu am solo mais Yacine yooyu yëpp dafay gën a poussé waat kilifa yi ñu gën a bàyyiwaat xel ci suñu consommation locale gis nga fii nii liñ fi am ci ay xeetu gàncax yu mën a génne diw surtout gerte aflatoxine dañ ko tuumaaloon suñu diw li ñu gerte mais tey bari woon na ay commerçant yoo xam bu ñu musaan soxla diw dañuy dem Touba mais léegi dañu topp importation diw bi ba nga xamante ni bii diw bi ñu lay déclaré noonu la ko jaayee 1100 francs dem jënd huile boo xamante ni bii xëy na bu 600 la ñu bëri noonu lañ leen di jàppee donc li ñuy déclaré di ko jaayee njëg googu du diw googu la ñuy indi mais ban diw la ñuy indi donc moo lay woon ni am na manque de sérieux boo xam ne am na ci manque de respect boo xam ne am na ci benn faveur bu ñu defal importateurs yi ci kaw ñi nekk ci di def industrie bu local yooyu yëpp nag day nekk benn sas bu am solo ci nguur gi non seulement di dañu xeex fraude bi nga xamante ni bii doon milliardaire
teewul nga nekk ci. parce que xam nga quantité bu toll nii ci diwlin ñi ciy dugg ba di ko indi fii nii ak li mu lëmbaale ci ay jafe-jafe yëpp benn góorgóorlu mënu ko. donc foog nga nekk ku am xaalis soog ko mën a def dugg ci business bi. mais est-ce que dina mujj fenn loolu mooy. question bi Yacine c'est ça loolay wax ji. parce que jàpp yu ñu fi defoon mujjul fenn. même avec les sanctions concernant le ministre Matar Ba est-ce que dana mujj fenn. est-ce que dana am suivi. mais bu Matar Ba bi sanction bi Yacine na arrêté nawetaan rek. tout court. mais c'est vrai arrêté nawetaan. dañ ko war a arrêté c'est que nawetaan warul fekkante sax année scolaire. amatul njëriñ xale yi dañ leen war a nampatal di leen xirtal ci lu am solo. xam nga lan mooy dëgg kumba am ndey ak kumba amul ndey bi ñuy def ci benn ëtt moo dul dëgg. gis nga bu neexoon fédération sénégalaise de football bi nga xamante ni bii nawetaan dafa am as poqos xam nga Amadou Kane day voté. ci ñuy fal président fédération sénégalaise de football. faveur bi ñu defar nawetaan ba nit ñi bëgg ko lool ndax ñu ne affaire quartier la même championnat affaire quartier la ñu ngi remercier Djibril Wade président ligue bu bees bi am na ay jéego yu mu ci def ak ay vision nga xam day boole Guédiawaye ak Pikine annoncé ko ci rajo yi ak yooyu pour gën a puusaat nit ñi ci championnat moo gën a civilisé moo tane nawetaan bi te moo xaw a gën a manque tuuti violence parce que dañ koy waajal affaire état la way takk der yi dañ fay bëri donte woon ni nag motul à 100% parce que match Mbour Wakam bi ci affaire ligue bi la woon parce que fi ay final la woon coupe du Sénégal defe naa ni donc yëpp benn la mais moo tane nawetaan parce que nawetaan dafa jaxasoo c'est révolu c'est-à-dire dañu war a dooleel suñu championnat bi au moins ñu jéem a am championnat bu xaw a mel ni Europe waa kii Japon yi chinois yi nu ñu tudd japonais non chinois yi jëndoon nañ fi suñu championnat bi ba ci doon xëccoo ak waa TNT yéen a koy fàttaliku StarTimes di ko jàllale RTS au moins ñu jéem a promouvoir lu mel noonu nit ñi dimanche ñu toog seen kër di seetaan match championnat yi au moins dundalaat championnat bu Sénégal industrie yi dugal di doon def ay sponsor ñu dooleel suñu football au moins sax équipe yi mën a